wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tay nak dañ leen indon ñi nga xamné aw nañ ci loxe mohammed rahmak mohammed bashir laq ngeeram kenn ku ci nek ñu wax na nga dalé ak kenn nga djeblu ci muntaha mbake ak kenn nga am ngeeram tay nak ñu jël ku ñu wax musso sorong di dom bay dam sorong ñu bari xam nañ ko muy ku bax ko xamné liggéey ci tuba rek moko ñor kon musso sorong mom kon ñu indon musso sorong bay dam sorong nak mom ay njabotam kep ko xamne da nga aduna rek da ngay dox ci kef teew señ bi lu da ngay dem ba deugar ba xame dem ya sa ñeebal musso sorong nak tank yoy la aw bu deugere ba xame ci dem ci muntaha mbake Abdul Basir ya sa ñeebalam ci mom jeeb mom nak bi mi dem ci señ bi mi ngi japp 2000 japp 2002 ci dem ci señ bi señ nak da ko jël yob ko fi nga xamne mo datum jour da datum ci nak momu sosron dir gat la def rek yob ko ci la daraman bi kibe ci la daraman nak 2002 la fa dem ba 2009 ba 2009 mu jige ci la daraman ñew ci loxey serigne bi waxon do xamba ko Abdul Basir bi ñew ci serigne bi serigne bi da koy jëlat yob ko datum jour mu nek fa 2009 ba 2012 ci bi 2012 gog nonu la ñew fi nga xamné moy Dar es Salaam tim nak nek na fi lu xaw yaag lool 2012 ki la dem fi xamné moy Dar es Salaam tim ci Dar es Salaam mu tamba ko Abdul Basir ba 2017 ci jeexantal bi ñaar ko fan ak ñett ci wëru gam lu ko suñu wo wacc ko ay boori 15h japp 16h loona mi nga doon la 12e mois 2017 deppo bisu talata ci lok suñu boccé momu sosorong mi mi taw fex ju reuy ginaaba nga xamné cheikh mohammed tahamba ko mohammed bashir wacc nako mu sosorong am ngeerum lu sel teew ci digel cheikh mohammed tahamba ke mom rek ci la nek ci lay xey ci la gontu so bu xeye rek mi ngi xalaat lo xamné day doxal yoonu serigne touba wi ta momu sosorong ginaaw bi nga xamne nek na fi nga xamne moy Dar es Salaam tip mom kurel yi nga xamne nekkon ci bi daara ji andu kurel bo xamne mom de la jëlone ba ci kurel yëpp sax ci gone ndaw yi ba ci mag ni dil nañ jël dilen jangal xoyit ba ci man mi di wax ak yeen ci la bokkon ci kurel bobu non buñ mokule mahibu ginaaw meew yalla suñu borom ci mom mi lako awale ndax dañu daan jël di ñi jangal mahibu kenn ku ci nekk bo ñëwé mu waxal xat wala xaju xat boku mok la ñew tariku mu toppé ko nonu bu mo waxe bu jeex tak mu dal japp bis bo xamné dañuy ñew di tari mu indi ay xéewal yu am solo mu bokk ka ak ña nekkon ci daara ja ginaa ba nga xamné na kuré bop ñepp per nañ mo waxe bu nopi mu yëkati ay xéewal di ñu ko jox to lo lepp mbaxam la mu sosorong nekk dom bay dam sorong nit ku bax ginaa ba nga xamné waccé na mom ci danaka ci ndegul suñ bi rek ci lay dox ndax foko fek mi ngi nek ci lu bax ci carrière lo xamné lu bax rek lay doon na foko fek mi ngi xalat ba nga xamné moy Dar jam nekkon da fi indi bolo kok andokok ay morom andokok ay morom dongam yu fi indi xewal yu am solo lo sax dañ ci def video gën ko yaatal kon tay dal mu sosro mi lay indi won ci ko dalon ci xanga bu job and ci arterbia ak flow tv kon jere ngeen jëf ba ëlëk ñaan da ci keneen jangeen jëf